asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 5 ci cours bi di Excel nag ci cours 5 bi ñu fas yéene xool naka ngay def ba nga am sa texte ci lignes yu bari maanaam benn texte boo xam da nga ko bind waaye mu nekk ci plusieurs lignes kon loolu la ñu gis tey ci Excel kon ngir ñu gis loolu dañuy daal di ñëw fii par exemple bind par exemple utilisation d'Excel donc nga gis nga texte bi su ma defee entrée texte bi dafa dépassé kon colonne bi gis nga fii mooy cellule bi waaye dépassé na ko ba jël H bi donc su ma bëggee nag auteur bi adapté wu kon ak texte bi li ngay def mooy da ngay ñëw ci cellule bi nga xamante ni fa nga bindoon texte bi rek fii mu def renvoyer à la ligne automatiquement moom ngay daal di cliquer rek gis nga automatiquement mu daal di yóbbu texte bi à la ligne donc kon bu boobaa texte bi nga xamante ni moom nga am dootul dépasser en largeur waaye daf koy def sur plusieurs lignes kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours numéro 5 ngir wan leen naka ngeen def ba renvoyer à la ligne automatiquement benn texte kon ñu leen jox daje ci beneen vidéo ba tey ci seen plateforme Akan Mentor ci cours bi di Excel.